Assalamualaikum warahmatullah. Mak Senegal yi mang leen nuyu Serigne Khair Sakho mo leen nuyu. Ya di wax ngeen dala seen xel suba ci match bi digante Senegal Equateur. Soob yalla ayu ñunte ba Senegal dina gagner. Ah man Serigne Khair Sakho mako wax. Te lima yalla may la. Ah soob yalla ayu ñunte ba Senegal dina gagner mi 1-0. Wa 1-0 meuna am buñ seen tu deuxième but mais 1-0 dal xamane lima japp mo match bi dina jeex ci 1-0 ci katnu yalla wa seen Serigne Khair Sakho mo koy ñaan mo koy liggey wa di len xamal ne lam jappale won Matar ba ci coupe d'Afrique bi non la bëgg jappalé Yankoba Diatara si liko yalla may si ak liko yalla denk mu dimbalé ko Yankoba Diatara pour Sénégal jëm ci kanam Sénégal am ndam ci match suba bi soob yalla dina am bu soob yalla assalam.